والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات lii doy na waar. yàlla nee na duñu boole di jaamu dara ak yàlla te duñu rey bakkan bu yàlla tere ku ko rey lu dul ci dëgg duñu njaaloo it. yàlla yokku ci nit ñooñu ñooy jaam yu yàlla bëgg mu yokkaat ko ci képp ku def loolu dana dajek mbugal te dinañ leen yokkal mbugal ba dinañ des ci mbugal boobu ak gàcce. lii toroxte la wala te lii àllaaxira la torox ak rus ca àllaaxira. ci saasi yàlla wëlbati wax ji ne lu dul ña ca tuub rëccu te gëm te jëf lu yiw. kon nit bu rey moroomu nitam ba pare wala njaaloo loolu yépp ñu dëkk ci bokkaale yàlla ak rey yooyu yépp léegi ñu tuub dellu ci yàlla lan la yàlla wax. yàlla dina jël lépp ci seen lu bon def ko ay jëf yu yiw. yàlla du leen rusloo. yàlla du feeñal seen démb ngir rusloo leen. yàlla dafa nekk di wax boo leen ñëwee ci man dinaa soppi seeni bàkkaar def leen jëf yu baax. wutee na ak àttekat bi wax dinaa yokk lu nekk ci sa dossier bi dinaa la tëj. melul noonu dinaa jël sa bàkkaar yi def leen jëf yu yiw. lan moo tax may bokk lii ak yéen waruñoo teg gàcce kenn ci sunu diine bi. waruñoo nekk di jox nit ñi ay màndarga ngir rusloo leen. waruñoo def loolu. amoon na ay nit yu nekkoon noon yu gën a bon ci sunu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. dañ leen daan woowee munaafiquuni naafeq Medina yi. jullit yi amuñu woon sañ-sañu woowee leen munaafiq. waruñoo woowee kenn naafeq ndax mbir moo xam ni la ci xol bi la. te boo leen di wax ci xolu jàmbur jëmmu nit ki yépp ngeen di wax. xol mooy loo xam ne nit ki ci boppam lay firndeel te mooy loo xam ne ci nit kenn mënu ko gis. mën naa wax ci jëf mën naa wax da ngay fen mën naa wax da ngay sàcc mën naa gis nga gaañ nit mën naa gis nga rey nit mën naa wax loolu waaye mënuma àtte xolu jàmbur. waaye tey aka yomb ci ñun te dañ koy nangu sax ngir sunu bopp.